أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الحادي الأمين سيدنا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp di ñëwaat ak yéen ngir wéyal téere bi nga xam ne dañ ko doon firi ci wolof te mooy abqariyatul insaan fi iktishafi ma yaxtawihi alqaram fi iktishafi ma yaxtawihi alqamaran seen bokkum taalibe di Mouhamed Awa Balla def ko mu jëm ci wàllu fëlëg ñu ko doon firi ci wolof nag ngir bëgg ñëpp mën cee jëriñ ñu tolloon ci bànn bi ci fii te mooy al inqilaabu sayfi wa chatawi waaw léegi ñu ngi doon leeral wax nañu al ihtidaalul xarifi wa rabi'i léegi nag dañuy ñëw ci al inqilaabu sayfi wa chatawi maanaam waxoon naa bëccëg bi wala guddi gi ku ci ne la mën a ëppe moroomam mooy ñetti waxtu waaw gis nga ñëw nañ ci alxuraan sax yuliju layla fi nahaar waaw wa yuliju nahaara fi layli waaw guddi gi moom mënu koo ëppi lu ëpp ñetti waxtu bëccëg bi mënut a ëppi guddi gi lu ëpp ñetti waxtu daal foofu lay yem waaw ci misaal buñ delloo ci xaatim bi gis nga alxamal assawr al jawsa assarataan asad sunbula loolu mooy buruj yi nga xam ne moo jëm ci wàllu bëccëg bi maanaam moom la bëccëg bi moom al mizan al aqra al qaws al jadyu ad dalu al xuut moom la mooy buruj yi nga xam ne guddi gi moo ko moom léegi nag nañ tàmbalee ci alxamal waxoon naa leen ne la xamal maanaam buruj bu nekk rek ci buruj ci fukki buruj ak ñaari yi jant bi dafay am fanweeri bis waaw kon bu jeexalee xamal bu tàmbalee bu maanaam bu wàccee rek dugg ci buruj lu xamal bëccëg bi tàmbali naa ëpp guddi gi léegi bu demee ba jeexal ko xam nga lam koy ëpp nag mooy ay minute ak ay seconde waaye bu demee ba jeexal xamal carrément ëpp na ko benn waxtu bu duggee ci sawruj dem ba jeexal ko carrément ëpp na ko ñaari waxtu bu dugg ci jaw sa dem ba jeexal ko carrément ëpp na ko ñetti waxtu foofu nag mooy fi nga xam ne li guddi gi waaw li bëccëg bi mën a ëppi guddi gi foofu la yam muy ñetti waxtu yooyu léegi nag fi ne bu demee ba ci comme mi ngi ci burujul jaw sa su demee ba ca cat la waaw nga xam ne dem daal ba jeexal ko takk waaw nag te wàccagut ci buruju as sarataan waaw nga xam ne ma ngi ca kaw ma ngi ca rasul nuqta al jawsa waaw maanaam ma nga ca fin wu burujul jawsa ci mujj ga waaw nga xam ne léegi jeexal na takk jawsa te ak seegut ci as sarataan foofu noonu moom la ñuy wax al inqilaabu as sayfi waaw al inqilaabu sayfi bis boobu la mooy bis bi nga xamee ne nii mooy nekk bis bi gën a gudd ci bëccëg bi waaw bis bi gën a gudd ci bëccëg bi ci bis boobu lay am waaw mooy bi nga xamee ne ni jeexal na jaw saa war a dugg ci sarataan te duggoogu ci nga xam ne ma ngi ci cat la waaw foofu la ñuy moom la ñuy wax al inqilaabu as sayfi nga xam ne bis bi gën a gudd ci bis bi bisi at mi bis bi ci gën a gudd bis boobu lay doon léegi nag saa yu wàccee nag dugg ci rasu sarataan nga xam ne léegi jóge na ci rasu sarataan léegi wàcce nag dugg ci sarataan léegi waaw su boobaa nag léegi li nga xamee ne ni moom la ko ëppee woon moom la bëccëg bi ëppee woon guddi gi da koy tàmbalee delloo waaw bu doxee nee naa la burju bu nekk fanweeri bis la fay am léegi nag bu doxee ba jeexal as sarataan delloowaat na guddi gi benn waxtu bu duggee ci al asad doxaat ba jeexal al asad delloowaat na ko ñaari waxtu bu duggee ci as sunbala dem ba jeexal ko delloowaat na ko ñetti waxtu yi nga xam ne moom la jëloon ci moom xam nga daa jëloon ci moom ñetti waxtu léegi nag bu duggee ci as sarataan rek léegi ñetti waxtu yooyu nga xam ne moom la jëloon ci moom da koy tàmbali di ko delloo waaw xam nga ne woon naa la léegi li fekk mi ngi ci biir burju bi rek nga xam ne jeexalu ko ay minute la koy ay minute la koy ëppee wala ay seconde kon bi mu nee ci xamal fi ne nii waaw léegi bëccëg bi tàmbali naa ëpp guddi gi ay minute wala seconde bu nee ba jeexal xamal nag ëpp na ko benn waxtu naka noonu bu ñëwee fii ci as sarataan léegi day tàmbali di ko delloo day tàmbali di delloo guddi gi la nga xam ne nii moom la jëloon ca moom waaw xam nga léegi daa jëloon ci moom ñetti waxtu léegi nag ci misaal bi mu duggee as sarataan tàmbali di ko delloo comme mi ngi ci as sarataan te jeexalu ko léegi
tàmbali na di ko delloo ay minutes léegi bu demee ba jeexal sarataan carrément nag léegi delloo na ko benn waxtu ba nga xam ne nii moom la jëloon ci moom. su duggee al asad ba tey noonu tàmbali na di ko delloo léegi bu demee ba jeexal al asad carrément delloo na ko ñaari waxtu waaw xam nga sarataan la asad boole ñaari waxtu lay doon. su duggee as sunu bala ba tey dem ba jeexal ko tàkk delloo na ko léegi ñetti waxtu nga xam ne kon léegi ñetti waxtu yi bëccëg bi ëppee woon guddi gi léegi delloowaat na ko nga xam ne dañuy daal di tàmbaliwaat nag yamoo waaw al ihtidaal daal di ñëwaat fii nag fii nga xam ne mooy moom daal la misaaloon ci ginnaaw fii ci la al ihtidaal al xariif yi daal di dikkawaat waaw nga xam ne ci jamonoy xarif lay am ndax saa yu rëccee bay wàcc ci burju bi muy wàcc mooy al misaan te misaan nag ci faslul xarif la moo tax ñu ne al ihtidaalul xarif yi mooy gën bi mu nekkee ci rasul misaan te wàccegut waaw jamono boobu nag ci la al ihtidaal di amaat nga xam ne léegi bëccëg bi léegi dootu ëppati guddi gi waaye guddi gi du ëppati bëccëg bi ndax fii la nga xam ne moom loo ko ëppee woon te mooy ñetti waxtu ya delloo na ko ba mu jeex tàkk waaw ba agsi fii nag léegi ci rasul misaan su boobaa nag léegi dootu ko ëppati moom bëccëg bi guddi gi du moom it nekk guddi ëpp bëccëg bi ndax duggagut ci al misaan léegi nag bu rëccee nag waaw daal di wàcc ci misaan nag moom jant bi waaw léegi guddi gi tàmbali na di ëpp bëccëg bi comme ni nga xamee ne nii noonu la ko defee woon fee ca rasul amal waaw su boobaa nag léegi bu demee doxee ba jeexal misaan ci fanweeri bis yooyu ma wax su boobaa guddi gi daal di ëppee bëccëg bi benn waxtu waaw su doxaatee ba dugg ci alxaqarab maa nga xam ne mi ngi ci xaqarab waaw léegi dem ba jeexal xaqarab ëpp na ko ñaari waxtu bu duggee ba jeexal alxawsu ëpp na ko ñetti waxtu su boobaa nag léegi loolu mooy li nga xamee ne nii moom la guddi gi mën a ëppee bëccëg bi comme na mel ko misaale ci gannaaw rek toujours moom mënu ko ëppee moo xam muy guddi moo xam muy bëccëg bi kenn ku ne mënut a ëppee sa morom lu ëpp ñetti waxtu rek la koy mën a ëppee waaw léegi nag bi nga xamee ni mi ngi ci burjul xawsu nga xam ne léegi dem na ba jeexal burjul xawsu tàkk léegi te wàccagut dugg ci aljadyu fii xam nga léegi jeexal na ko tàkk mi ngi ci alxawsu ca mujj ga ca bis ba ca mujj waaw jeexal na ko tàkk léegi bis boobu noonu nga xam ne nii mooy bis ba mujj ci alxawsu bis boobu la ñuy wax mooy maanaam jëmmi guddi googu mooy guddi gi nga xam ne ni moo gën a gudd ci guddi at mi waaw comme ni ma la ko waxee woon ci aljawsa rek waaw bu demee ba jeexal tàkk jawsa te wàcc ko ci asarataan bis boobu mooy nekk bis bi gën a gudd ci jëmmi at mi bëccëg boobu waaye fii guddi gi nga xam ne nii mooy guddi gi mujj ci alxawsu ba tey guddi googu mooy daal di nekk guddi gi nga xam ne moo gën a gudd ci guddi at mi waaw foofu nag moom la ñuy tuddee al inqilaabu chatu bi waaw mooy ginnaaw mooy doon guddi gi nga xam ne mooy gën a gudd ci guddi yi moom foofu nag la ñuy wax al inqilaabu chatawi bu dee fee moom la ñuy wax al inqilaabu sayfi waaye fii al inqilaabu chatawi lañ koy wax ndax saa yu wàccee ma ngay jëm ci al jadyu te jadyu ci faslu ashita la bokk waaw léegi nag bu wàccee nag jëm ci al jadyu nag léegi la nga xamee ne ni moom la jëloon ci bëccëg bi mooy ñetti waxtu yooyu noonu da koy tàmbali nag maanaam di ko delloo bu demee ba jeexal al jadyu léegi delloo ko benn waxtu su demee ba jeexal delloo ko ñaari waxtu bu demee ba jeexal alxut delloo ko ñetti waxtu nga xam ne kon ñetti waxtu yi mu jëloon ci moom foofu yëpp delloo na ko moom jeex léegi nag bu ñëwaatee fii nga xam ne mooy rasul xamal li ma doon wax léegi ci gannaaw day daal di ñëw al ihtidaal day daal di amaat al ihtidaal rabian yi day daal di ñëwaat mooy guddi gi du ëppati bëccëg bi du ëppati guddi gi waaw kon noonu daal la demee léegi nag boo ko dégloo bu baax da nga xam li ma bëgg a wax en tout cas daal su ma la ko tënkalee mooy guddi gi ak bëccëg bi ku ci ne am na ay jamono yoo xam ne nii yaa ëpp sa morom waaw léegi nag la ñuy ëppee mënut a bari ba weesu ñetti waxtu waaw bu ñu doog a tàmbali nag mën na ko ëpp benn waxtu dama ba yàgg ma ëpp ko ñaari waxtu dem ba yàgg ma ëpp ñetti waxtu moo xam muy guddi moo xam muy bëccëg bi waaye ne ñetti waxtu yi moom mënu koo weesu ku ci nekk nag bu tool bu ko ëppee ñetti waxtu am na foo xam ne nii moom lañ koy tuddee moom laa doon misaal léegi al inqilaabu ash-shatawi ci bis ba ca mujj moom lañ koy tuddee bu dee fee ñu ne al inqilaabu dégg nga sayfi waaw boo ko dégluwaatee rek moom day daal di leer léegi nag bu ko ëppee ñetti waxtu yooyu nag bu ko ëppee day tàmbali moom di ko delloo
waaw bu dee ci jamonoy guddi gi day tàmbali delloo bëccëg bi benn waxtu ba yàgg mu delloo ko ñaar ba yàgg mu delloo ko ñetti waxtu su ko delloo ñetti waxtu nag léegi nag jeex na foofu nag dañu daal di yemawaat ñoom ñaar waaw bu doon ci bëccëg baat da koy delloo benn waxtu ba yàgg mu delloo ko ñaar ba yàgg mu delloo ko ñett bu ko delloo ñettee nag léegi nag kon léegi la mu jëloon ci moom lépp delloo na ko bu ko defee dañu daal di yemawaat foofu jamono ba ñuy yemoo nag moom la ñuy wax al ihtidaal al rabii wala ñu ne ko al ihtidaal al xarifi waaw jamono bi nga xam ne mooy nekk bis bi gën a gudd bu dee ca fee ca mujjug jawsa wala ca mujjug xawsu foofu lañ naan al inqilaabu as sayfi bu dee ci mujjug jawsa wala ñu naan al inqilaabu as shatawi ca mujjug ca mujjug alxaws waaw ñu ne al inqilaabu shatawi waaw boo ko dégluwaatee rek ci teey da nga daal di xam ni mu tëddee moo tax léegi fii ma ne wa fi shimaliyi inqilaabun sayfi wa atwalu nahaari fiihi qad xufi waaw mooy li ma doon wax léegi al inqilaabu sayfi guddi gi gën a gudd bëccëg bi gën a gudd ci bëccëg yi ci bis boobu lay am wa fil janubi inqilaabun shatawi wa atwala laylati kaana yaxtawi waaw boo xoolee ci wetu ndeyjoor gi al inqilaabu ash-shatawi foofu lay amee waaw maanaam boo xoolee jëmmi xaatim bi ginnaaw buruuj yi nga xam ne mooy buruuji guddi gi ci wetu ndeyjoor la féete moo tax al janub bii laa wax foofu buruuj yi nga xam ne mooy buruuji bëccëg bi ci wetu càmmoñ gi la féete moo tax ma ne fii shimaal yi léegi nag al inqilaabu ash-shatawi nag kon ci wetu ndeyjoor lay amee waaw boo ko xoolee da nga ko gis ci buruj bi nga xam ne moom lay amee foofu boo xoolee rek da nga xam léegi nag guddi gi gën a guddi ci bëccëg yi nag ci foofu lay doon mooy ca mujjug waaw ci mujjug alxaws waaw nga xam ne léegi jeexal nga xawsu dugg ko ci al jadyu bis bi nga xam ne moom mujj ci alxawsu waaw bur ci alxawsu bis ba ci mujj ci guddi googee guddi googu gën a gudd ci guddi yi bis boobu lay am maanaam ci guddi googu lay doon moo tax wa at wala laylati kaana yaxtu yi maanaam guddi gi gën a guddi ci guddi yi ci guddi googu lay doon waaw nga xam ne jeexal nga alxawsu ci guddi googu waaw su boobaa nag guddi googu mooy nekk guddi gi gën a gudd fii ka i yoon yoo yaxdusu inqilaabu sayfiyu tub li man huwa tawabu waaw léegi nag ñaar fukki fan ak benn ci weeru yoon yoo te mooy weeru juin ci la al inqilaabu sayfi di am waaw al inqilaabu sayfi ci jamono boobu lay am am inqilaabun shatawi fa yakun fi kabdu jàmbar wa fa nama abin bu dee ci al inqilaabu shatawi nag ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru décembre ñaare moom ci lay am waaw waaye nag comme li ma la waxoon rek ñu ko ci bàyyi xel mën ngaa taqdir fi ne wax ne ci jamono bii bis sàngam bii lay am waaye boo ne bis sàngam bii lay am tekkiwul ne loola day doon lu fekk siwu waaw fi ne bu doxaatee at ci kanam bis boobu mën naa rantu mën naa puusu bu ko defee mu jàllaat ci beneen bis comme ni ma la ko waxoon ci gannaaw loolu it da nga ko ciy bàyyi xel fii nag day wax ci jant bi ni muy gaawee ak ni muy yeexee bu nekkee ci buruuj yi ci wetu càmmooñ na muy gaawe wala bu nekkee ci buruuj yi ci wetu ndeyjoor na muy yeexee loolu lay wax fii wa shamsu fii buruujiha al janubi tusri'u tub uxayyu min dunubi waaw jant bi ci bu nekkee ci buruuj yi nga xam ne moo féete ci wetu ndeyjoor dox bi day gaaw mooy ci wetu guddi gi buruuj yi féete ci benn ndeyjoor mooy buruuj yi jëm ci wàllu guddi gi bu nekkee ci buruuj yi féete ci wàllu càmmoñ mooy buruuj yi nga xam ne moo féete ci wàllu bëccëg bi dox bi day yeex mooy fii buruujiha shimali tubti'u fil jari wafhamanna xiina taqra'u waaw wa fii buruujiha shimali tubti'u fil jari wafhamanna xiina taqra'u waaw noonu la tëddee kon loolu mooy
jeexukaayu li jëmoon ci wàllu buruj ji ak ixtidaal yooyu ñu doon wax noonu. xam naa kon ñeewale foofu band bi incha allah ba ñëwaat ci yeneen ni mën a jàllaat ci yeneen yi ci des. asalaamaaleykum wa rahmatullah.